asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi nu fas yéenaa ànd ak yéen ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bii mu tudde qurratul ayni kitaabu qurratil ayni fi tamyiizi ba'di faraa'idil ayn mu di téere bu bari ay njariñ lool waaye nag nu jukki ci diggante bi nga xam ne mi ngi jëm ci nawaafil yi jëm ci weeru koor fas ko yéenaa ànd ak yéen guddi gu ci nekk ak naafila gam ca wax. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne ku julli ci guddi gi jëkk ci weeru koor fukki rakkaa ku julli ci guddi gi jëkk ci weeru koor fukki rakkaa bu ci ne faatiya benn yoon inna anzalnaahu ak alkaafiruuna ak al ixlaas lu ci ne ñaari yoon faatiha benn yoon inna anzalnaahu muy suratul qadr ak alkaafiruuna muy qul yaa ayyuhal kaafiruun ak al ixlaas muy qul huwa allahu ahad lu ci ne ñaari yoon ne yàlla dana ko xaraamal ci sawara te bu ñaanee xaajoom yàlla dana ko faj. ku julli ci guddi gi jëkk ci weeru koor fukki rakkaa bu ci ne faatiya benn yoon inna anzalnaahu ak alkaafiruuna ak al ixlaas lu ci ne ñaari yoon yàlla dana ko xaraamal ci sawara te bu ñaanee xaajoom yàlla dana ko faj. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.